asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bëggoon a wax rek sama xalaat ci tolluwaayu réew mi li ma ci bëgg njëkk a wax nag mooy damay dégg ñu bari di wax naan sëriñ si nañ wax di leen ŋàññi di wax lu nekk léegi nag man ñooñu li ma leen bëggoon a laaj rek mooy sëriñ si bu ñuy wax lan la ñuy wax lan lañ bëgg sëriñ si wax ko parce que sëriñ si ñoom duñu ay institution yoo xam ne ñoo war a àtte politiciens yi te it maîtriser wuñ luwaay yi tëral ba war leen cee mën a àtte bu ñuy tëral luwaay duñ leen ko yégal duñ leen ci wax dara suñ demee ba am problème nag bëgg ni na sëriñ si ñëw wax te ñi wax naan na sëriñ si ñëw wax ñëpp li ñuy bëgg mooy sëriñ si wax liñ bëgg a dégg ñoom maanaam ñoom fañu far sëriñ si wax ni ñoom ñoo nekk ci dëgg ña ca des nekkuñu ci dëgg te loolu yaakaar naa sëriñ bu yeewu du ko def parce que bu fekkee Macky Sall dafa def ab décret annulé élection yi léegi Macky moom argumenté na wax na ni ci article nangam ak nangam la ko teg léegi opposition bi tamit argumenté ni tegu ko ci yoon daal di argumenté ñoom tamit léegi nag sëriñ bi nga xam ne moom xamut constitution bi jàngu ko xamu ci dara ñu bëgg nag ñu ne kii moo nekk ci dëgg wala kii nekkul ci dëgg loolu sëriñ bi yeewu du ko nangu parce que xamuñu kan moo nekk ci dëgg ak ku ci nekkul te politiciens yi dañ ko jarul ndax fi mu ne nii ñi nga xam ne booy xool opposition bi ñu ci bëri ci pouvoir bi lañ nekkoon bu yàggul rek di défendre pouvoir bi te fi mu ne nii ñu ngi ci opposition bi di xas pouvoir bi ak di ko contre léegi nag ñu mel noonu nag boo bëggee sukkandiku ci seeni wax te kenn ku ne intérêt lay wax am na ku ma ci doon waxal ma ne ko sëriñ si xamuñu luwaaye xamuñu constitution bi kon mënuñu waati politiciens yi mu ne ma buñ xamut nañ laaj ma ne ko bu ñuy laaj ñaari côté yëpp la ñuy laaj te ñaari côté yëpp koo ci laaj la ko arrangé la lay wax te ñoom maîtriser wuñ constitution bi xamuñu luwaaye kon mënuñoo wax ku nekk ci dëgg ak ku ci nekkul léegi nag bu ngeen bëggee xam ku nekk ci dëgg wala ku ci nekkul ginnaaw teg ngeen ay institution yoo xam ne loolu mooy seen liggéey lu mel ni conseil constitutionnel wala cour suprême te yaakaar naa opposition bi def nañu ay recours léegi bu ñu demee foofu ñoom dinañ leen wax ni Macky li mu def yoon la wala du yoon waaye sëriñ si moom du ñoo war a wax ki nekk ci yoon wala ki ci nekkul dégg naa it ay sëriñ yoo xam ne dañuy ŋàññi sëriñ si di wax naan say taalube buñ la joxe seen bopp àdduna ak àllaaxira war nga leen a taxawu fii ci àdduna bala ñoo dem àllaaxira waaye sëriñ si wax dëgg yàlla li ñuy taxawu seeni taalube fii ci àdduna mënuñu ko weesu parce que Tuubaa googu jëli nu ko loolu tax nag nu fas yéene kon tàmbule ci ren ji mbooleem taataay yi ne ci dëkk bi xam naa mënuñoo dajal yépp sax waaye jukki nañ ci lu mat 20 fukki barab yoo xam ne ñoo ci gën a doy waar gën cee yittewoo ab defar ndax fañ placé wu. liggéey boobu sëriñ bi daal leen ciy jox ndigal ba noppi ñaanal leen ci. mel na ne kon li sëmb bii ngeen sëmb li muy rëy yitte ji attan na ko waaw noonu rek laa gis. waaw ndax moom lu mu séntu woon ci yéen rek gis naa lu ko ci kaw sama njort waaw kon noonu rek la dem li ci am solo daal mooy moom lépp sëñ bi pag lépp paggute fu sëñ bi ci lañ daal di sóobu ci opération defar yoon yi ginnaaw bi ñu ci amee ndigalu xalif général des mourides Touba ci kanam jóg daal di dem waxtaan ci ak mboolem kilifa def ci xaalis bu bari di ko may taalibe bu am doom ñoom ñooy ñëw tuddal la ko boo amul loo ci def ñu defal la ko ci taalibe yu bari yu nekk Europe sëriñ see leen lijjanti la ay kayit bañ dem fa Touba googu duñ fay ndox Touba googu bari na ay privilèges yu mu am yoo xam ni xalifa bi moo tax mu am ko waaye du yoon ndax ay oto yoo xam ne dañu am ay kayit ak duñ fay ndox yooyu yëpp sëriñ si ñu ngi koy taxawoo taalibe yi kon nag sëriñ si dañoo war a taxawu taalibe yi te jubluwoo ci lu dul ñu wax ci politique boo xam ne ñoom maîtriser wuñ ko loolu yaakaar naa ak yeewoo dikul maanaam sëriñ si nga xam ne daal dañuy dal ci kaw sëriñ si ci mbirum politique rek tax benn dañoo yeewoo diku wala dañoo bëgg bës maanaam bëgg ku leen xam wala ñu am xolu doomu soxna rek ñett yooyu rek la mën a doon waaye amul benn raison bu war a tax ñu dal ci kaw kilifa yi parce que li leen war lépp ñu ngi koy def taxawu taalibe yi mënta weesu
defar ay daara yoo xam ne ku bëgg a jàng mën faa jàng ba ci ay école sax sëriñ saa ngi koy defar nit ñi di ci jàng ba ci ay université comme ni ko sëñ Muntaxa defee ak sëñ Mamor ak ñeneen ñi ngi tabax sax ay poste de santé ngir nit ñi di ci faju ay forage ay tali ba ci ay tali sax ñu ngi koy defar kon loolu taxaw mënu koo weesu léegi nag bu dee mbirum politique sëriñ si mënuñoo àtte politiciens yi parce que maîtriser wuñ liñ nekk te ñoom bu ñuy jotee kenn du ko maanaam buñ nekkee ci jàmm dañ naan sëriñ si nañ génn ci politique bi buñ demee ba am problème nag ñëw bëgg sëriñ si àtte leen sëriñ si maîtriser wuñ liñ jote parce que ku ne da ngay ñëw wax rek te ku argumenté ba pare da nga naan moo nekk ci dëgg kon sëriñ si mënuñu leen a àtte parce que ñoom ñëpp ku ci ne da ngay argumenté li nga nekk wane ne yaa nekk ci dëgg te sëriñ si maîtriser wuñ lu waaye jànguñu ko xamuñu ko kon mënuñu leen a àtte kon képp kuy dal ci kaw sëriñ si naan nañ wax benn da nga bu fekkee ab sëriñ nga mooy yëg ci ak garab ba noppi di ko gor te loolu nag ku yeewu du ko def ak yeewoo di ko la wala ak soxar wala bëgg ñu dégg la rek bëgg gis leen ma waaye li ñuy wax moom tegewul ci xam-xam te nit ñi sëriñ si dañ leen a yëlifal ci politique 2012 fi la ñu fekk lu ne yàq nañ ko sëriñ si naan bu kenn joxe ndigal ku joxe ndigal it duñ ko topp ñoo moom suñuy carte kuñ neex la ñuy wotal bi ñuy fal Macky Sall lu ne wax nañ ko comme nii rek gis nga biñ ko falee ba pare nag am moom problème ni nag léegi sëriñ si nañ ñëw lijjanti ko te fi ne ne politiciens yi ñu topp it buñ demoon ba fal leen man li ma leer mooy liñ leen dig mënuñu ko te nii la ñuy mujjewaat ak ñoom rek te boobaay dañuy taxawaat ne sëriñ si nañu wax te fi ne nii ku tudd seen leader ñu saaga la ak koo mën a doon waxuma ni bu leen ko woteel sax waaye boo àndut ak moom ci ay xalaatam sax ñu saaga la wax la lu ñaaw te buñ ko faloon ba am problème ak moom it dañuy taxawaat ne na sëriñ si nañ wax moo tax ñiy dal ci kaw sëriñ si moom man ñett yooyu rek laa ko jàpp mooy ñàkk yeew wala soxor wala bëgg gis leen ma sëriñ si jàpp naa ne bu fekkee am na lu ñu war a wax mooy ñii di génn ci mbedd mi di yàq alali jàmbur yi ñooñu la ñu war a wax ñu bàyyi alali jàmbur yi ñuy yàq parce que amul benn raison bu leen mën a amul lenn lu leen mën a jox raison ci loolu ak luñ mën a mer ak luñ leen mën a def amuñu droit di génn di yàq alali jàmbur ñoo xam ne seen yoon nekku ci parce que amoo droit ñu tooñ la nga dem di tooñ keneen kon bu fekkee am na lu ñu war a wax loolu la ñu war a wax waaye kii nekk ci dëgg wala kii nekkul ci dëgg loolu moom loolu du seen rôle te ku ci yeewu yi doo ci wax ñi nga xam ne dañuy indi ay maam Abdou ay sëñ Abdullah rek naan buñ manqué nañ ñoo buñ fi nekkoon te yooyu waxuñu ko ngir yàlla te man comme mooy li ma waxoon rek dama bëgg ñu indil ma benn événement politique bu fi masaam boo xam ne maam Abdou wala sëñ Abdullah wala sëñ Fall def na ci déclaration wax ne état bi moo nekk ci dëgg wala opposition bi moo nekk ci dëgg benn déclaration ci événement yi fi amoon te am bari na événement yi leen fekk yoo xam ne yu métti la yoo xam ne bu gënta métti yi tamit yi gënu ko métti muy 63 fekk na fi sëñ Fall fekk na fi sëñ Abdou Aziz 88 93 bi ñu rey Babacar Seye ak bi ñuy tëj Cheikh Tidiane bi ñu mustar si diine di joteeg police yi di taal auto police yi yooyu yëpp fi la leen fekk mais nañ ma génn rek benn déclaration boo xam ne ñoom def nañ ko ci parce que ñoom loolu du seen rôle parce que nit ñi toppuñu leen ci politique ñoom politiciens yi lañ topp ci politique comme bu ñu amee problème ci politique nañ dem ci politiciens yi ñu lijjanti ko wala ñu dem ci institution yi ñu taxawal ngir loolu ñu àtte leen mais du sëriñ si ñoo war a taxaw naan kii moo nekk ci dëgg wala nekku ci kon lu leen ci waaye wax rek tooñ leen. beneen bi ma ci bëggoon a wax it mooy ñi dëkk Touba nag moom dafa bari ñoo xam ne dañoo yeewuwul ba noppi mel na ay xob rek lu ñëw yóbbaale leen waaye Touba ñoom njëriñ ak fi leen xalifa bi féete amul benn politicien bu leen fa mën a féete moo tax bu ñu fi bàyyee xalifa bi di topp ab politicien ba mu jaral leen di xëtt ndigalul sëñ bi loolu ak ndof la ak yeewoo di ko waaye amul benn politicien bu leen mën a féete fi leen xalifa bi féete
loolu nag dama jàpp ne war nañoo gën a fexe ba nit ñi jàng ba xam te njàng mi ñu dugal ci xamal leen yoonu murit daal xamal leen sëñ bi lim indi ak nim doon yare waaye bu fekkee dañ leen di jàngal nii rek comme ay ubbi ay école wala ay daara yoo xam dañ leen di jàngal nii rek téere yi ñu dem duñ leen yar ci yarub sëñ bi loolu daanaka moom it mun njëriñ mooy waral yu bari yii di am kon loolu yaakaar naa war nañ ci fexe daal ba école ak daara yi nekk Touba ñu dugal ci modèle bi sëñ bi indi maanaam sëñ bi ni mu gisal islam ak ni mu doon yare jullit ñi bañ yaru ba xam seen bopp ba